tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal cant ak ngërëm ñen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi way leen di abonné bës cloche de notification bi su ko defee contenu bu bees bu ñu dugal ngeen daal di si mën a jot moo ngi noonu la gën a fës sa bopp xabaare dañu koy doore Kolda Vélingara jëwriñ biñ dénk wàllum biir réew mi di Jean Baptiste Tine moo ngi doon amal tukki nemmeeku ca Médina Gounass ginnaaw jàppante yi amoon si diggante ñaari kuréel yii di Fuutanke ak Fulakunda jëwriñ bi nag daal dina sàkku jàmm si diggante ñaari xeet yi muy xamle que ne nag président de la république moo ko fa yebaloon président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir nag jàmm la bëgg foofee xamle na tamit na nag dinañ def ay enquête dinañ ko amal ngir xew-xew yi nga xam ne nag amoon na fa su lu ni mel nag jëwriñ bi daal dina gisee ak ñaari kilifa yi Thierno Amadou Tidiane Ba Fuutanke ak ki nga xam ne nag moo di Thierno Mounirou Baldé Fulakunda si fàttali benn doomu aadama képp nag moo si ñàkk bakkanam daal di faatu si jàppante yi nga xam ne nag moo fa jotoon a am ñu fa amee ay gaañu ak ay yàqu-yàqu ginnaaw ay jàppante yu amoon seen biir si julli tabaski bi nga xam ne nag si lañu génn ñuy ñaan jàmm daal di fay dellu si bala fa amoon daal di fay amaat moo ngi noonu ñu daal di koy tëjee nag xibaar yi ak mbir mi nga xam ne nag moo daal di xewoon nit ki démb wala ab poste boo xam ne France ñoo ko daal di amal ginnaaw bi ñuy yëgle que ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay ñëw fële sa France ñu bind si poste bi le sénégalais Bassirou Diomaye Faye mu nekk nag ak ñàkk teggin goo xam ne ñoom daal nañ koy amal jëmale ko suñu réew di Sénégal waaye suñu président bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax mënoon nañoo waxe président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye dañoo wax les sénégalais lu ne mel nag comme tontu du forox RTS 1 Sénégal daal di bind tamit ab poste daal di jël seen xalima ñoom it xamal que ne nag kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafay dem fële sa France waaye français bii di Emmanuel Macron war naa gisante ak moom ñoom it tontu la comme ni ñu bindee le sénégalais Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñoom it ñu def un français Emmanuel Macron mu nekk nag lu am solo loo xam ne daal comme am réew lañ ñu nit am réew lañ yóbbaluñ ñu dara te nag boo xoolee sax ñoom seen njariñ yëpp Sénégal fii lañ koy jëlee ba pare nag bëgguñu yëpp loolu moom duñu ko nangu moo ngi noonu.